jamono ji nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya ndax xam ngeen Hudaybiya. lan la Ousmane Sonko bëgg a wax foofu lépp loo gis ci àdduna ci waxtaan lay mujjee keroog bi nu demee ba jub Màkka gileemu yonent bi dafa yës maanaam dafa góor saxaabi yépp taxaw ne gileemu yonent bi góor na yonent bi ne lii de du aadam xanaa kay day lu yàlla namu bu fekkee ni waa Màkka woonal ma ci waxtaan woo ma ci mbokk duma leen ko bañal ci la benn ci nitu Mbàkke yi ñëw di waxtaan ak moom ngir ci mbokk ngir tamit mu bañ a dugg Màkka bi nu demee ba delluwaat ñoom yéefari ci la yonent bi yabalee Usmaan bun Affaan bi Usmaan bun Affaan yeggee ci yéefari waxtaan li tax yonent bi jóg maanaam dafa ñëw ngir aj yéefari dañ ne ko bii yoon duñ ko nangul xanaa beneen yoon yow nag ma nan laa may nga wër kaaba gi mu ne xalaatumaa wër kaaba gi te fekk ni yonent bi warul kaaba gi bi ni discuter ak moom di waxtaan ak moom waxtaan wi yegg ñenn ci nit ñi ne rey nan Usmaan bun Affaan yonent bi ne kon dara mënul tere ma xeex ak yéefar yi woo nit ñi saxaaba yi ñu ñëw jaayante ci benn ron garab bu fa nekkoon laaj nañ benn saxaaba lan ngeen doon jaayante ak yonent bi mu ne dañ doon jaayanteeg yonent bi ci dee jaayanteeg moom kani dunu daw nes tuuti rek Usmaan bun Affaan ñëw ñu ne kon kenn rëyut Usmaan bun Affaan dalal jàmm ci sunu seen yitit Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi nga xam ne nii la def dina tax vidéo bi dem fu sori te it bu fekkee yaa ngi soo di gis suñu vidéo bul fàtte abonné wu ci compte bi. am fatxu Makka. muy fatxu gi nga xam ne moo gën a rëy ci la yàlla xeetalee Makka ci la yàlla xeetalee tamit Kaaba gi nga xam ni mooy xibla gi jullit yi di jublu ci la yàlla xeetalee tamit li nga xam ne ci nii mooy diine islam ci la yàlla maye yonent bi martaba bu kawe moom ak ay àndandoom ci la leeru diine wëree képp paak suufi turu yàlla doon lu fees dell ci jëmm yi liberté ci diine islam ci la soxi ko ba faw sunug liberté yàlla na soxi ko ci guddi yi ñu nekk. Ousmane Sonko bu fekkee ni yàlla jox na leen réew mi est-ce que xam ngeen lan moo leen di xaar. jaxasoo na rëy na bëri na. est-ce que xam ngeen lan moo tax ndaw ñu topp leen joxe seen doole joxe seen bakkan joxe seen coono topp seen ginnaaw di daw. population yi topp ñu di daw ci mbedd mi elles seront très exigeantes avec nous te it ñu am bor yu ñu war a fay mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi ñooñu ñëpp dañ leen war a fay. ana naka ngeen war a faye bor boobu nga xam ni askanu Sénégal moom lañ leen lebal. mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay. mais nag koso bi dañ fay jëlee forme bu garaaw bu kenn gisul dama jàppoon ni booy génn ci koso bi da ngay yooy sew sikkin bi salfaañoo karaw gi saalit mais nu mu demee nii. suite lañ ma fa jox suite chambre salon double climatiseur télévision. mais loolu lépp ci biir kaso bi xanaa loolu Me El Hadji Diouf yëgu ko. ñi fa ñëw gis nañu ma am sama ngandim këru 300 mètres carrés di doxantu teg fa sama vélo di pédale. dafa mel ni Amadou xam na Ousmane Ousmane xam na Amadou Ousmane kan mooy Amadou. Amadou Ba bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg rek na ko jox Amadou Ba. Ousmane kan mooy Amadou. maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. for naa ci wéewu bay ñuy wax naan est-ce que sax moom sénégalais la. déedéet sénégalais la fii la juddoo jàngee fi am nationalité def fi toute sa classe du sénégalais la gënuma koo nekk sénégalais. dafa mel ni yàgg ngeen a tase nan ngeen daan tase ak fan ngeen daan tase. yàgg naa jël lu mu warul jël ma ne ko tegal ci suuf. dégguma li nga wax de. yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bindu ko ay milliards mu laal ko bugg koo wàññi ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. pourtant gars yaa ngi wax ci moom waxu compétence de. compétence su lan. ak expérience. expérience su lan randal alal réew mi. message bi ñu ciy teg mooy képp koo xam ne yaa ngi dem di voté ji bul takk bracelet Pastef bul sol benn mandarga boo xam ne si nii dafay wane ni am na koo faral moo xam kab la moo xam tiset la bis boo ko defee rek sa voté baaxul maanaam bulletin niil lay doon dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu te partage vidéo bi.